dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Sud Quotidien mi dikkaat ci Grand Magal bu Touba édition 2023 yéenekaay bi ne na 18 safar boobee naka saf na sàpp nag daanaka mbooloo mu bëri ñoo teewoon naka boobule édition 129e édition nag sous le signe de dame pluie nag yéenekaay bi nee na nag li taw bi di bëri terewul taalibe yi nag ñoom ñëpp nag dem nañ ca Touba Le Quotidien yéenekaay di ko feelu te naan au-delà de la ferveur présence massive des pèlerins foofee nag ca Touba donte naka taw bi ak ndox mi bëri woon na fa lool yéenekaay bi ne teewul naka taalibe yi ñoom ñëpp nag màbb nañ dem ca Touba ila Touba migration vers la grâce divine yéenekaay bi di Vox Populi ca la xëy nee nag bëri nañu lool ndax lu tolloo ko juróom-benn million ci ay taalibe yoo xamante ni si feesoon na dell foofee ca Touba loolee nag niki démb nemmeeku nañ ko Walfadjri yéenekaay di ko xëy di feesu naan affluence naka foofee ca Touba plus de 5 millions de fidèles yoo xamante ni si teew nañu foofee gannaaw bi ñu sukkandikoo ci ab étude boo xamante ni waa comité scientifique ak comité d'organisation dal dinañ koy def yéenekaay bi ne nag bëri na lool nag Le Soleil yéenekaay ca la xëy ne 129e édition bi nag bu màggal bu Touba fees dell def ba foo sànni mbàttu mu dal dee tag yéenekaay bi di xëy di fesal nag di ñu jox chiffres yi nga xamante ni ñoo teewoon foofee ca capitale du mouridisme bu ñu sukkandikoo ci ab étude nee na sécurisation impression dispositif boo xamante ni si police ak gendarme def nañ ko loolee nag ngir aar askan wi le quartier Kër Ñang naka sous les eaux malgré les gros efforts yi nga xamante ni état bu Sénégal def nañ ko teewul naka quartier yi nag ndox ma nangu na ko premier ministre moo ngay annoncé ab renforcement dispositif de pompage ngir rek a soulager askan yi foofee ca Touba Toubo noonu la ko yéenekaay bi bés bi le jour xëy fësale ci màggalu 2023 boobee nee na grande mosquée daaray kaamil kër xasiday bayti laay nag les merveilles de Touba Serigne Touba ca Diourbel longue histoire la maanaam taarixu yàgg la woo xamante ni si seq na ko waa Diourbel Serigne Isaaxa Mbàkke nee na nag moo war a présider li nga xamante ni si moo di cérémonie officielle boobee ñu war a amal niki tey jii nag l'info yéenekaay ne affluence ferveur ca Touba niki démb Touba gis na mbooloo mu bari mbooloo moo xamante ni dikk nañ ngir màggal si ba sukk Serigne Touba Xaadimu Rasuul l'observateur ne 122e édition Grand Magal bu Touba plus de grâce sur Touba ab affluence dëgg la ñu gis malgré taw yu métti yi nga xamante ni wàcc nañu foofee nag aux origines de l'accoutrement Baye Fall la police des interdits immersion jëm ci complexe Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké le temple du savoir yéenekaay bi xëy na see tàqani lu bëree nee na nag màggalu Touba boobee célébré nañ ko foofee ca Maryland ca États-Unis ab policier bi doon escorter commerçant moom nag si jamono ji teg nañ ko loxo ñu teg loxo ji libération yéenekaay mi dikkaat ci Barça wala Barsax partie du Sénégal am na si ay gaal yoo xamante ni tolloog ñeent nag jàpp nañ leen foofee ci Espagne ci 48 heures maanaam ñaari fan ñu weesu ñoom ñëpp nag boo ko boolee lañ doon transporter ci ay doomi aadama toll nañ ci juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett passagers yoo xamante ni ñu nga soon ci gaal yooyu près de 3000 maanaam ñetti junne yoo xamante ni yegg nañ foofee ci Espagne ci août ay récent départ yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci réewum Sénégal la ko waral nag daanaka booy xool nag mooy ñàkk gu métti gi fi nekk dimanche gi nag yéenekaay bi ne marine nationale Sénégal intercepté na ab gaal goo xamante ni si la ca nekkoon ci ay doomi aadama toll nañ ci téeméer cay Barça l'observateur yéenekaay dikkaat naka ci géej gi nga xamante ni daanaka moom la ñu nemmeeku ci dëy boo xam foofee ca groupe Futurs Médias gannaaw dëddug àdduna taskatu xibaar boobee nag di Fatou Kiné Dème nekkoon nag ko xamante ni si ku nangoo liggéey te bëgg liggéeyam yéenekaay bi ne de xagul nag Jean-Paul Dalméda nag moom xamante ni si ab acteur la culturel nag doon yëngat ci wàllum série nag moom itam mujjee na ñàkk ba kanam gannaaw coma ba mu nekkoon ab l'accident moo ko sooke li sooke nag waa société civile bi nag bu ñu dal dee àddu nag source a moom ñu koy fësal nag ni nag gannaaw médiation bi nga xamante ni ñoom waa société ci def nañ ko ñu ngi xamle nag 106 détenus politiques yoo xamante ni si libéré nañ leen loolee nag gannaaw seen tànk jàmm yi nga xamante ni dox nañ ko loolu tax nag ñu am résultat boobee nag lu toll ko téeméer ak juróom-benn détenus yoo xamante ni si ay détenus politique lañu yéenekaay bi ne na fi ñu toll nag am nañu aafiya gannaaw dox jàmm bi nga xamante ni société civile bi daal dinañ koy amal wax ci tàggat yaram ak ñaari at yi nga xamante ni si Double Less am na ko nag gannaaw ba mu déddewoon àdduna 5 septembre 2021 ba muy am juróom-ñetti fukki at yéenekaay bi ne nag 2 ans maanaam ñaari at yoo xamante ni si bu dee Pape ay ñoom Balla Gaye de déddewoon àdduna récit nag la ko yéenekaay bi di fee ne nag 36 médailles d'or 90 combats ak Mazib Sène nag un champion boo xamante ni daanaka kenn dootu ko natable wuy sama papa dem na pleurer Balla Gaye de ni ki ñaari at ci ginnaaw nag ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg